salaamaaleykum mbokk yi seetaan Kër Niang TV comme ni leen ko waxee rek ñu ngi leen nuyu bu baax di leen gërëm ñu ngi woy di continuer di réaction yi fii ci Touba ginnaaw boobu président Macky Sall taxawalee gouvernement bu bees bi ñu ngi ak Modou Sall nay leer bokk ci parti Rewmi nekk responsable politique fii ci département bu Touba nekkoon fi ñi nga xam ne bokkoon nañ àndoon ak Idrissa Seck ci élection yi ñu passé ak bokk ci biir parti Rewmi sax yàgg ànd ak moom Modou Sall ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la ziar. jërëjëf mbokk yi ñuy déglu di seetaan Kër Niang TV maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu àddina bi yëpp di nuyu Sénégal ak sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak yi ci bitim réew rawatina ñi nekk ci département bu Mbacké waaye ñi nekk ci commune Touba ak mboolem ñi nga xam ni ñoo àndoon ak président Idrissa Seck di ko jàppale rawatina ndaw ñi nga xam ni ñoo dëkk ci Kër Niang gi ñu dëkk ak mboolem ndawi parti Rewmi yëpp yi nekk ci département bu Mbacké ak commune Touba bi maa ngi leen di nuyu di leen sargal di leen ñaanal jàmm. Modou Sall sama laaj bu njëkk day jëm ci wàllum gouvernement bi ak Idrissa Seck mi am dugg na ci biir gouvernement président Macky Sall ci ñi àndoon ak Idrissa Seck nga bokk alors premier laaj bi mooy ndax bett na la ba Idrissa Seck duggee ci biir gouvernement Macky Sall. jërëjëf muy laaj bu yomb a tomb. man dama jàpp ni Idrissa Seck dafa dalaat beneen waaru politique bu bees. bu bokkut ak bi mu nekkoon bokkut ak bi mu nekkoon. Idrissa man bu ma doon xool tey ji parcours am dama naan Idrissa Seck mi ngi doog a commencé parcours politique tey. ak li mu def ci politique lépp. ndax lan. bu fekkente ni da nga nekk ci réew. nga dem élection présidentielle nekk deuxième mu mel ni tey jii ni ma la koy mën a waxee mooy réew mi dafa xaaj ñaari pàcc. benn pàcc bu ëpp bi ñu ni jox nañ ko majorité présidentielle bi kiy gouverner moom lañ jox bopp pour mu gouverner. ñu ne la beneen xaaj bi nga xam ne mooy xaaju suuf bi yow lañ àndal ci sa programme. waaw léegi ki nga xam ne moom moo nekk président am majorité di gouverner réew mi ñi ko wateel mu leen di gouverner ñi ko wateelut mu leen di gouverner yow ñi nga xam ni ñoom ñoo wateel Idrissa Seck di beneen xaaj bi ci des. moom Macky Sall am woyof gu toll ni xalaat ni man ñi nga xam ne dañ maa contre wateeluñ ma Idrissa Seck lañ wateel. naa jaar ci Idrissa mi ñu wateel wax ak Idrissa ba xam ñooñu lan mooy seen jàmbat. Idrissa di exposé ma problème boobu. ma man ko boole ak ñi nga xam ni d'accord nañ ak sama programme ma boole ñoom seen jàmbat ak samay jàmbati ñi nga xam ne ñoo ma wateel. pour ma liggéey Sénégal. sama laaj tontoo goo ci ndax dugg Idrissa Seck ci gouvernement bi bett na la wala bettu la. moom laa en tant que responsable ci loolu lay ñëw. moo tax ma ni la. bu Macky Sall defee loolu. buñ ma xëyeen fëgg ma guddi ni ma Idrissa Seck Macky Sall ne daf koy jox poste de responsabilité. du ma bett. d'accord alors ndax li tax du ma bett. mooy kon Macky Sall xam naa ni. am na lu mu xalaat na ne ñi ko contre am na lu leen métti. mais ki ñu àndal. moom laay waxal. d'accord alors léegi da nga wax que ni Idrissa Seck dafay mel ni kuy doon di commencer parcours politique am surtout li mu dugg ci gouvernement bu Macky Sall bi loolu mu nekk ñu bari jàppee ko scandale yow nga jàpp ni point bu positif la. li nga indi comme raison que ni pour Macky Sall jaaree ci Idrissa Seck déglu ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Idrissa Seck ci benn parti Rewmi lan moo tax Idrissa Seck def ko depuis 2012 mu bàyyi ba 2019 mu doon di ko def. non Idrissa bàyyi ba 2020. bul fàtte ni Idrissa 2012 nga wax 2012 Idrissa Seck. dafa àndoon ak Macky Sall soutenir ko. waaw Macky Sall gagné. mais circonstance la. mu gagné. te nag rek Macky Sall gagné. mu jël ay ténor yu àndoon ak moom. ñu ànd ak Macky Sall. dem jox leen Macky Sall jébbal ko sans condition. loolu la Idrissa Seck def. jébbal ko Macky Sall sans condition. d'accord amul lu mu ci regretté. te ñooña ba léegi nii Macky Sall am na ñu ci ànd di liggéey ak ñoom kon ñooñu am nañ compétence ñu ngi liggéeyal réew mi. kon Idrissa tey jii. bu ma leen nee dafa commencé woon beneen parcours politique bu bees. li ko sénégalais yi yenn ci ñi ànd ak moom. ak fii réew mi toll. politique dafa am lu muy laaj. alors Idrissa Seck da nga wax que ni 2012 la ànd ak président Macky Sall ba léegi loolu nga jublu wax say kàddu. non dama ni 2012. dafa soutenir Macky Sall. loolu mu fallu après mu beral yoonu boppam. non dafa nag dama ni la. Idrissa Seck 2012. dafa soutenir Macky Sall. waaw mu fallu. bi mu soutenir Macky Sall fallu. waaw léegi après. mu jox ko ay nit. mu ànd ak moom par la suite mu dem non attends. mu dem. wuti ma. waaw ñu di ko 2019. mu dem élection présidentielle ak Macky Sall gagné wu. léegi kon léegi nag. ginnaaw demaat na élection présidentielle 2019. gagné wul. ñu toll foo xam ne réew mi tey jii fii ñu toll. Macky Sall am
considération bu toll ni maanaam naa dem xool réew mi fii mu toll ni mu mitee ci jafe-jafe yi ak lu mu mën a doon demande sociale bi emploi bi nit ñaa ngi mbëkk gaal yi di dem lu ne mi ngi xew covid bi crise économie bi Macky Sall xalaat ni lii ma réew mi yan diis na ci man diisaay boo xam ne war naa dem wuti allié boo xamante ne bi dana ma dimbali ci jafe-jafe yi d'accord bul fàtte ni Idriss Seck lii tax mu dugg ci nguur gi waaw résultat yi muy indi ka nekk ca Matam ak ka nekk ca Bakel ak ka nekk ca Risatol ak ka nekk ca Ndakaaru ak ka nekk Touba gi ñoo ci yem kiif d'accord alors ñi ciy bénéficié wu di ci jariñu ñoo ne Idriss Seck du leen xam d'accord moo danañ ñëwaat ci loolu mais vision président Macky Sall instant yi xanaa romb na jëm ñaaju de dama ni comme Idriss Seck nga ci biir gouvernement bi vision boobu nekkoon jam ñaajo lañ bëgg a lawal ba mu passé Touba gii ba yegg Fouta d'accord léegi Idriss Seck rek mu am capacité pour mu jëlee ko fa non Idriss Seck rek moo ko d'accord waaye dama la juble wax ni la xam nga kenn ku nekk ku bees koo am na lu mu la mën a apporter waaw d'accord alors Macky Sall dem xalaat ni Idriss Seck am na lu mu mën a apporter réew mi mu mën a dem waxtaan ak moom ànd ak moom pour jox koy poste de responsable def ko troisième personnalité de l'État pour ñu ànd liggéey réew mi man loolu bu ma déggee nit ñi di wax ñiy wax damay jàpp ne maanaam dañ dul wax ci xam-xam wala dañuy waxe seen bakkan wala dañu xamul politique ok ndax am nga yow en tant que koo xamante ne Idriss Seck mooy sa leader ci wàllu politique ndax am nga gàcce tey Idriss Seck déclaration yi nga xamante ne defoon na ko yëpp mu dellu si waat ci lu demee nii kan ni duñ ma falati ci poste boo xamante ni li nga xamante ni moo di décret moo ma koy fal lu ci demee ni Macky Sall du koy wax dëgg te du tey lay wax dëgg yooyu yëpp mu mën ko wax ba pare tourné niwaat àndaat ak président Macky Sall nangoo nekk ci ginnaawam ay waxoon fa sax dani li nga xamante ni moom moo di conseil économique et social environnemental moom bu faloo da koy supprimer tey ñu jox ko mu jiite ko ndax yow boo toogee ci néeg yee daal sa bopp sa kii nga xamante ni moom moo di sa njiit ci wàllum politique am comportement mel ni est-ce que yow doo am gàcc ci loolu alxuraan rek la suñ borom transit loo xam ne kenn du ko sens donte alxuraan la ñu jàngloo moom la ñu royal topploo waaye déglu rek yéen ñëpp xam ngeen ni yàlla doomu aadama yàlla da koo sàkk te doomu aadama rek suñ borom daf ne day juum di wax loo xamante ne bi ëllëg da ngeen mën a rectifier di jëf ndax dañuy suñ borom sax bañ na ko ba ne day leen ma tool yëgul xam naa ni dañ koy tool parce que xam naa ay doomu aadama la lu tax suñ borom bind ñu xam ne suñ borom santaane ba pare ñu koy tool di jégul bu dëgg kon tey jii nit bu fekkente ni maanaam wax na dara ñu dem ba ci yàgg wax ja mu xam ni lii mën naa sensé waat pour nekkaat leneen mu sensé waat kon daa juumoon Idriss Seck ba muy wax loolu dégg li ma la dama ne la alxuraan rek moo doon lu sensé waaw tey jii Macky Sall dama ne la li mu yenu conseil économique social environnemental bu fekkente ni na war a doxi ko dama naan dañ ko war a tas mais na mu war a doxee bu ko doxee jurul njëriñ Sénégalais mais bu demee ba xalaat Macky Sall bu demee ba xalaat ni conseil économique social environnemental bi li taxat ma créé ko doxut la ma ci bëggoon amuma ko nan laay mën a def mooy am naa nit ko xarañ ko compétent koo xam ne bu ma ko tegee ci loxoom la ma bëgg dana ko def dama naan nañ ko méditer man yàgg naa ko wax nii Macky nii Idrissa Seck nii Ablaye Wade xam nga kan man la man réewum Sénégal la conseil économique social environnemental boobu bu doxut dama naan nañ ko tas bu ko Idrissa Seck yoroon bu doxut dama naan nañ ko tas d'accord mais bu ko Idrissa Seck yoree bu dee dox dama naan nañ ko gën a continuer alors lan mooy problème bi Idrissa Seck wax na ko ci waxam ni dafa toog 15 mois moom ak président Macky Sall ñuy waxtaan foo xamante ni ñoom ñaar kese ñooy waxtaan ak ñenn ñu ñëw ak dem ak ñu ñu yónnee ko yooyu président Macky Sall dafa bëgg Idrissa Seck ñoo ànd ak moom liggéey Idrissa Seck bëgg liggéey réew mi lan moo waral ñu toog temps bu yàgg boobu di waxtaan ak lan lañ doon waxtaanee ba mën a juboo ci kàddu dog di ñoo mën a ànd lañ doon waxtaane kay ñu ngi ni tey mais yàggaay waxtaan bi non am réew que dangaa bëgg a liggéey kii bëgg a liggéey kay waxtaan xanaa mënut a yàgg est-ce que du ay calcul politique lañ doon teg non solution yi réew mi laaj du ci benn fan lañ koy lijjanti du ci ñaari fan lañ koy lijjanti gis nga yàkkam di yàqu la looy def lu nekk da nga ko war a togg ba mu ñor dafa am genn kilifa bu baax ko daan masa wax ni li may togg ñoragul bu ñu yàkkamtee ba ñu yekk ko bu ñu ko yekkee rek danañ gis ni dafa xaay wala dafa ñorut wala am na nu mu mel looy togg lu nekk da nga koy togg ba mu ñor nga yekk ko mu mën a jural njëriñ nit ñi li Macky Sall di togg ak Idrissa togg ko pendant 15 mois ba egg si tey jii buñ ko yekkee nit ñi danañ ko mën a jëriñoo mais buñ ko pataxe woon togg ko ñaari fan ak ñetti fan ci yàkkamti buñ ko indi itam du baax ci moom du baax ci keneen du baax ci Sénégalais yi d'accord alors Idrissa Seck li mu def ak Macky Sall li mu def man dama koy saluer man dama wane ne Macky Sall ku am grandeur la Idrissa Seck ku am grandeur la parce que ñoom buñ mënee taxaw réew mi ñor leen ñor Macky Sall ñor Idrissa Seck mën a wàcce boppam mën a won ginnaaw sacrifier boppam ci kàddoom kan nga jàpp daal sacrifier boppam non bien sûr parce que xam nga tax ma sacrifier boppam bu fekkente ni maanaam da nga dem tënk sa bopp ci war a tënk sa bopp ci ay kàddu waaw tënk sa bopp ci bëgg a liggéeyal réew mi wax ak ay nit ñu dem ba ci yàgg ñu ni la yow kat réewum Sénégal gii def la soxla nga mën a sacrifier sa bopp weñ sa loxo
weñ sa kàddu bàyyi lépp loo nekk summeeku amatoo loo soxla ni mën naa jëriñ Sénégal. d'accord Idriss Seck dañoo gëmloo que ni soldat buy dem xeex yi président woo ko mu war a dem deewi mais dem di fayeeku li nga xamante ne moom moo di 9 millions ak budget 6 milliards 8 oto loolu est-ce que moom mooy dem rey sa bopp bu fekkee ne loolu. non xam nga loolu affaire fonction la moom loolu moom man dugg ci affaire fonction la. parce que nit ki non dafa nang rek nit ki doo ko liggéey loo te joxu ko ay jumtuwaay. waaye d'accord mais salaire bi 6 millions tey jii tool bi nga dem di ko béy. boo yóbbaale ab ileer. yóbbaale wu am machine yóbbaale wu fas woo fay béyee doo fa liggéey dara. nit kenn du ko liggéey doo te joxu ko jumtuwaay. kon da ngay weddi ñu wax ni Idriss Seck dafa rejoindre Macky Sall pour gën a remplir ay keesam. déggoo li ma la wax dama ne la. nit boo koy liggéeyoo da nga xam nga ay oto nga wax. ak budget bu ñu ko jox salaire boo ñu fayee. mais 30 millions par mois yi nag. non loolu man dégguma Idriss Seck wax ko dégguma Macky Sall. mais journal xëy na bind ko te kenn weddi ko. kan ne ko wax ab journal wax man mi weddi naa ko na ko journal yi xëy bind ni Modou Sall nay leer weddi na ko nee na loolu du dëgg. ni ko journal yi waxee nit a ko wax man weddi naa ko loolu du dëgg ku ni Macky Sall dana jox Idriss Seck 30 millions wala daf ko jox lii daf ko jox laa xam nga indi ay firnde mais nga xam ne nag man maa ko daan yóbbu nga xam ne journaliste yi loolu Seck bii maa ko dekkee seen ma ngi nii mais Modou nga xam ne journaliste yi loolu seen liggéey la tamit dañuy gëstu dañuy wër di xool loolu journaliste yi dañ leen a wax man mii dama leen a wax li ma leen wax nañ ko bind nañ ni Modou Sall nay leer coordonnateur des jeunes bu département bu Mbacké commune Touba nee na ki doon wax ne Macky Sall da daan jox Idrissa Seck 30 millions par mois wala dafa daan jox Idrissa Seck nangam ak nangam ne ko Modou Sall nay leer neen wax dëgg na alors Idrissa Seck est-ce que woo na parti bi comme yow ci coordonnateur des jeunes nga yaa ngi ko wax sànq est-ce que woo na parti bi diisoo ak ñoom ci loolu laataa muy jël décision bu ci diisoo wutoon ak ñoom Yankhoba Diattara mi ñu jël yóbbu ko def ko ministre wala Ali Sali Diop def ko ministre kon duñ leen yóbbu mais est-ce que consulté na sa banqaas yi parti bi yëpp yi nekk ci réew mi loolu laa jub la wax non attends parti doxiwut noonu parti dafa am membre secrétariat dafa am bureau exécutif membre secrétariat ba la Idrissa war a wax ak ñoom ma ngi koy wax ak ñoom ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ nekk ci département yi nekk ci commune yi dañoo am fu ñu aju am fu ñu dépendre parce que am naa coordonnateur des jeunes au niveau national muy Mori Gueye d'accord ñoom ñooy coordonné jeunes yi nekk ci département yëpp Mori man maa ngi wax yow consulté na la personnellement ak Mori yow ndax consulté na la personnellement pour ci décision bi man maa ngi concerté wu ak Mori Gueye mi nekk coordonnateur des jeunes au niveau national d'accord Mori mi ngi concerté wu ak président Idriss Seck loolu kay doy na lay nekk ci biir nag la nga xam ne maa ngi koy wax jokkalante ak Mori Mori di ko jokkalante ak Idriss Seck loolu lu ñuy wax ci pare ndax sa avis joxe nga ko ci dugub gouvernement Idriss Seck ci gouvernement Macky Sall sama avis 100% ci li Idriss Seck def ànd ceeg moom nag ànd ceeg ak Macky Sall ci ñu liggéey réew mi d'accord alors buñ liggéeyee réew mi dina ma jëriñ dina la jëriñ dina jëriñ keneen d'accord parce que li ñu bëgg mooy réew mi ñu liggéey ko ba toog ku toog ci sa lal yëg ni réew maa ngi dox loolu Macky Sall def ko Idrissa def ko loolu kiif kiif ñun loolu lañ bëgg d'accord parce que soxlawuñu tey jii ak koo mën a doon ak loo mën a doon boo doon dem ci asamaan ak wàcc ñu lay xool ngay dem ci jaww jéeg ñëw te suñu jafe-jafe saafara amuloo ñu njëriñ xanaa tey Idriss Seck d'accord na ni Macky Sall gagné na élection yi ci anam bu leer nañ comme ba mu xëyee suba 2019 daf ne woon Macky Sall dafa sàcc élection yi tey mu ñëw dugg ci gouvernement bi xanaa instant yi war na lekk ni loolu du débat parce que xam nga lu tax du débat parce que Macky Sall bu fekkente ne sàcc na élection yi sàcc ko yëpp xam nga jël moom bu ñaaw bu rafet ak am lu mu mën doon ak jël rek waay Macky Sall lu mën a xew moom moo contrôler réew mi kenn ko ne xam ne Macky Sall mooy gouverner loolu xam nga ko man xam naa ko bu ko sàccee bu ko sàcc lépp mooy gouverner du dëgg war a fi dañuy wax bu ndox mais avant muy gouverner dafa dem élection waaw defal ndànk rek xam nga tey jii bu ndox tuura dañu an baaxatis mais an baax amul njëriñ xam nga lu des rootiwaat d'accord rootiwaat gi nag tey jii mooy lan mooy li ñu bokk mooy Sénégal Idriss Seck nekk ci territoire Sénégal Modou Sall nay leer nekk ci keneen nekk ci ñu fexe ba Sénégal googu am Sénégalu jàmm ñu fexe ba Sénégal googu nekk Sénégal gu dal ñu fexe ba Sénégal googu koom mi suqaliku ñu fexe ba Sénégal googu am sécurité ñu fexe ba Sénégal googu doomi Sénégal yi doon dee ci ndox mi di dem ñu fexe ba man leen fexe ba ñu wëlbatiku del si wat ci seen réew mi pour liggéey mais xanaa di nga ba Sénégal googu mbéy mii ñu béy tey jii ñu mën koo jaay dunde ko ñu fexe ba Sénégal dootuñu jiggaani dara donc solution yooyu nag solution yooyu nag Macky Sall bu demee ba xalaat ni lii nii ay solution la yoo xam ne bëgg naa ko indi Sénégal pour réaliser ko mu taxaw ne waaw man kan laa ci xalaat lii Idriss Seck rek laa xalaat ci xarañteefam Idriss laa xalaat ci am xam-xamam ci man-manam ci lii nekk ci biir réew mi mu jàppale mu ci liggéey boobu li nekk bitim réew partenaires yi bailleurs yi ak lu mu mën a doon Idriss Seck laa xalaat ci loolu mu di taxaw ci Sénégal mais li nga wax ne da nga jàpp Idriss Seck mais mu woo Idriss Seck indi ko ci wetam loolu Sénégalais yëpp gis nga ku bëgg Sénégal wala nga bëgg réewum Sénégal d'accord da nga war a saluer ñu jël kàngam bu mel ni Idriss Seck tey ji indi ko ci d'accord Sall may ma tudd la nga jàpp ne yow li nga wax ne lépp Idriss Seck moo ko dàq Macky Sall non déggoo li ma la xanaa dama ne la Macky Sall bu xalaatee ni loolu war na ko moom mënulu ko boppam moom mais Macky Sall rek du réew mi d'accord mais mooy président de la République non attends Macky Sall lu mu doon président de la République mais président de la République mais dafa nam ay ministre
nommé ay ministre nommé ay conseil ñu wut ay def mais Idriss Seck lu mën a lijjanti bitim réew koy ak lu mën a lijjanti ay relation Macky Sall war na man lool non dafa ndànk Macky Sall mën na ko te teewul dafa amoon ay ministre dafa am ay ministre d'accord di leen sarse kenn ko nekk conseil économique yi nga def Macky Sall dafa amoon ko ca nekk est-ce que Macky Sall jubbu boppam dong la gagné woon réew mi man maay gouverneur réew mi man maay def lépp déedéet kenn ku nekk dafa am lu mu lay sant nga nekk ca boo demee ba nga xam ne xam na ni fii la ci sa capacité yëpp ak sa man-man foofu la yem d'accord mu dem xooli keneen koo xam ne mën naa commencé foofu yokku jéego yi ngir ñu jariñ d'accord léegi ñu wax ci li jëm ci wàllum politique ak parti réew mi xanaa nag d'accord ngeen que ni Idriss Seck taylal na leen yéen waa réew mi en plus de ça carrière réew mi ci wàllum politique moom xanaa fii lay yem moom ndaxte xanaa ñëmay warata leen taxaw jël Idriss Seck investir ku ni da ngeen laaj réew mi pour mu yor ko pourquoi pas mais pourquoi pas comment ça nan la mën a nekkee instant bii nii Idriss dafa bokkul Sénégal Idriss dafa amul xam-xam Idriss dafa amul compétent pourquoi pas mais ku dugg ci gouvernement président Macky Sall te yow nga jàpp ni yow président yow boo bañoon Macky Sall wala ma bañ Macky Sall day tax ñu toxu Sénégal mais Sall xanaa déggu réaction sénégalais yi bi ñu defee Idriss Seck ba léegi est-ce que dégg nga réaction yi sénégalais yi am yëpp ci Idriss Seck ñi ñëpp dañoo jàpp ne Idriss Seck daf leen a wor surtout nag waa Touba gi nga xam dañ ko woote loon ci élection 2019 yi am déception bu rëy rëy man ñàkk a déggoo ak Macky Sall wala ñàkk a déggoo ak maire Touba bi tey masalan day tax jafe-jafe yi waa Kër Ñang am te maire bi war koo lijjanti ñàkk a déggoo ak maire bi day tax ma bañ a dem ci moom ngir ñu saafara jafe-jafe askan mais baa xam nga benn affaire parce que bul fàtte ne lii mu yor dama cee bokk dama cee contribuer lu mën a xew maanaam mën nañoo ñàkk a déggoo bu ñu doon ñàkk a déggoo mën nañoo ñàkk a déggoo loolu en personne mais li nga xam ne dañ koo bokk tey jii bu ma soxlaa kayitu jub dem ci mairie bi damay wax ne man maire bi jubóo maa ngi moom du ma am kayitu jub déedéet dama fay dem d'accord dama naan maire bi jubóo mais Sall Idriss Seck xam nga ne dafa war waa Touba parce que loolu est-ce que xam nga ne Idriss Seck dafa war waa Touba parce que waa Touba bu ñu wootalee Idriss Seck non s'il vous plaît Sall ma daane sama laaj xam nga ne waa Touba bu ñu falee Idriss Seck c'est parce que pour sanctionner Macky Sall la tax mais amul lu Idriss Seck def Touba ba waa Touba mën koo fal ak peut-être li mu ñëw ne Mouride la ak yooyu genre yu demee noonu peut-être nax leen ba ban fal ko mais bu ko waa Touba falee majorité bu rëy bi ñu ko falee 2019 tey mu ñëw àndaata Macky Sall xam nga ne war na waa Touba parce que Touba sanctionné Macky Sall tax ñu fal Idriss Seck. jërëjëf da ngaa indi question bu am solo. allez-y boo xam ne boo ma ko laaj doon rek mën naa koo fàtt. mais na tontu bi leer tamit aussi. bàyyi rek. tontu bi dina leer nañ. d'accord tey jii la waa Touba di doog a xam ni. Macky Sall bu leen reconnaître wutoon tey la ñuy doog a xam ne Macky Sall nekk reconnaître na leen. sauf que Idriss Seck Touba du base politique am Thiès mooy base politique am waaye rek du base politique xam nga lu tax. tey jii Macky Sall waa Touba lañ doon jàmbat dañ ne Macky Sall yëgu leen faalewu leen defalu leen dara. mais feeñ na ci gouvernement bi. waaye déglu rek feeñ na ci gouvernement amul kenn ko dëkk Touba kon defal gouvernement. waaye déglu rek ministre. da nga déglu rek. Macky Sall dañ ne waa Touba dañu doon jàmbat ne Macky Sall defalu leen dara. tey jii bu waa Touba doon jàmbat ne Macky Sall defalu leen dara ni ñoom kan lañ bëgg seen i jàmbat ke xam seen i jàmbat kan la ñu ni Idriss Seck ñu ni moom la ñuy àndal dem wateel Idriss Seck pour ànd ak moom. Macky Sall dem ni Idriss Seck yow de waa Touba yow lañ wateel waa Touba neen dama leen a defalu dara pour sanctionner ma waaye déglu rek yow lañ wateel ndax nee nañ dama leen a defalu dara nee nañ dama leen a defalu dara ci sama gouvernement waaye yow de jox nañ la bopp ndax nee nañ yow wax nañ la seen i jàmbat wax nañ la seen i tawat yow moom jox nañ la bopp yow mi ñu jox bopp nag seen i jàmbat yooyu ak seen saafara yooyu nañ ci indi solution d'accord kon tey jii waa Touba xam nga lan mooy seen fierté tey mooy ki ñu jox bopp kooku yóbbaale na leen géew d'accord ndax xam nga tax mu yóbbaale leen géew dafa ndànk rek point bu am solo laa lay waaw mais ñu kii rek parce que waxtu tamit li tax mu yóbbaale leen mooy Idriss Seck li ma la wax ci départ bi rek ni la am na pàcc boo xamante ni tey ji Idriss Seck lañ wax seen i jàmbat Idriss Seck lañ wax seen i soxla Idriss Seck nag dem na fa ñuy nase ak a nocc ndax nee nañ Macky Sall dem na ba xalaat xam ni ñi nga xam ne maanaam contre nañ ko ndax nguur gi wala demande sociale bi wala intérêt yi nga xam ne maanaam moo nekk ci pouvoir wala intérêt yi nga xam ne maanaam moo nekk ci réewum Sénégal ñu koy séddale dañ cey juddul seen wàll ñooñu dañ koo contre mu ne yow mi nga xam ne yow lañu àndal nag kaay intérêt yooyu ñu fexe ba nga xam ne benn pàcc bi nga xam ne dañ cee amutoon ñu fexe ba am d'accord alors kon Macky Sall damay jàpp ni xëppi na ay bëtam xool xam na li xew léegi Idrissa Seck xëppi na ay bëtam xool xam na li xew léegi xam na ne biñ ko joxee responsabilité boobu nangu na ko téye na ko ñëw nañ relier ko ci Macky Sall xippi ne ay bëtam mais Macky Sall xippi gi mu xippi ay bëtam koy saluer d'accord mais Sall Macky Sall xippi gi mu xippi ay bëtam yéen a ngi ko doog nangu ginnaaw ba mu nekk ay alliés ak yéen ak moom waaw li ma wax kay leer na déggu li ma la waaw xam nga ñun mais yéen a ngi ko doog di nangu daal en tout cas en plus élection locale yi ñu jëm ak daf ñoo nangul xam ni ñun am nañ programme parce que 15 mois yoo xam ne dañoo taxaw di waxtaan ñooñu lañ waxtaanee
waxtaanee nañ jafe-jafe yi nga xam ne ni kenn ku nekk yebbi na ko Idrissa Seck. Idrissa Seck wax na ko non dafa naan avant dara Idrissa Seck yebbi na ko jàmbat yi nga xam ni. waaw moom la ko sénégalais yi sas. waaw parce que Idrissa Seck du dugg ci lëndëm. Sall loolu leer na. Idrissa Seck ku xam Idrissa Seck xam ne Idrissa Seck du dugg ci. donte ban ko xamee ba léegi kenn mosu koo wóol ci Sénégal parce que day dugg na ci Ablaye Wade génn tey ñëw na kenn jàpp noonu dana dugg ci Macky Sall mu ñëw duggaat ci Sall sama question bu waaw mais ci yéen ci ngeen bokk quoi mais bu bare ñu koy def rek est-ce que tax war na tax yéen ngeen def ko. ah d'accord ok c'est bon Sall ñu ñëw ci gouvernement bi ak président annoncé woon que ni dafay def gouvernement pour gouvernement accélérer cadence gouvernement boo xamante ni dafay relance économie bi peut-être plus d'efficacité comme ni ko Seydou Gueye waxee que ni gouvernement bu combat et résultat est-ce que centre nga ci ni ñu formé gouvernement bi gouvernement boo xamante ni day liggéey parce que bu nekkoon ni président wax. moom lañ def ci gouvernement bi kon boobaa gouvernement technocrate lay doon mais du doon gouvernement d'union nationale boo xam ne politique lañ ci gën a sentir que ñoom Omar Sarr Aïssata Tall Sall Idrissa Seck consort mais tey jii yow ñu dugg ci gouvernement bi. ni Aïssata Tall Sall moom nga tudd léegi. kenn ku ne xam na ko ci Sénégal jigéen la bu mën góor. d'accord. du dëgg. tey jii Idrissa Seck mi ngay dégg nii nit loo ko bañ li muy wax waxtu bu nekk ni ndomb li lëg loo ko bañ. nangu ni mën naa daal. mais nit ñi gouvernement troisième mandat la ñu ñuy jàpp moom la Macky taxawal instant bii. moom yéeguñ ci parce que troisième mandat moom yéeguñ ci ndax Macky Sall yéegugul troisième mandat 2024 ñëwagul. ndax am na ci droit léegi. 2024 ñëwagul. non troisième mandat. loolu man du ma ci wax ndax xam nga tax du ma ci wax. lu tax da ngay bañ a delloo APR dal la comme léegi yaa ngi ci biir APR. xam nga tax du ma ci wax. xam nga tax du ma ci wax. mooy dama am ay kilifa yooyu. xam nañ droit. xam nañ lim laaj saa fu ñu demee ba yegg ci. sama kilifa yooyu luñ ci dogal ci loolu lay am man dama nekk ci instance dama nekk ci parti bi ma nekk dafa am ay bànqaas. yu ko yor. dafa am ay kuréel yoo xam ne ñoo naan. kon yow sa militant yi mënoo leen wax ba xam Macky Sall am na droit présenté wala amul droit présenté wu. déggoo li ma la xanaa. mais sa militant bopp yi. tey jii bu ma leen nee bu ma waxoon tey jii ni la Idrissa Seck. du présenté wu. ñu dem Idrissa Seck di présenté wu lu ma leen mais troisième mandat bu Macky Sall lay wax waxuma Idrissa Seck. Macky Sall troisième mandat moo waxal na ko boppam. moo troisième mandat du ma ko def. moom moo ko waxal boppam. waaw. lu dëgg. waaw loolu kay amatul. mais def ci dellusiwaat daal ni du ma ne waaw du ma ne déedéet. mais la déggoo li ma la. moom la mu waxoon moom Macky Sall la mu waxoon ci troisième mandat ni troisième mandat man du ma ko def. man Modou Sall nañ leer loolu laa jàpp. léegi man Idrissa Seck 2024 day fekk moom 6300 te waxoon nañ sax ni moom dootul présenté woo ci 2024 parce que day fekk moom mu passé at yi est-ce que jàpp ngeen ni ba tey am na xalaat boobu pour ñu présenté wu. waaw moom bu ko neexee. mën na ni man. fii laa bëgg sama carrière politique jëm fii. d'accord mais amul mais tey ji bu ko sénégalais yi soxlaa. ni ko yow lañ bëgg pour ñu dikk ñu jiital la. amatul soo. yan sénégalais waa parti bi mooy sénégalais man ak ñeneen sénégalais. waaw d'accord alors dernière question Modou Sall nan ngay nekkee ak waa APR fii ci Kër Niang waa APR yi nga xamante ne yéen a bokk na woon nekk ci Kër Niang daan xeex daan politique surtout élection yi passé ak 2017 mu amoon tension trop comme ñëw nga dugg ci seen parti instant yi nii. non waaw d'accord nekk nga seen allié nekk nga seen allié instant bi alors comportement bi nan lay continuer waat di nekkaat est-ce que lii tamit du ngeen ci war di tirer ay leçons pour en cas attends man sama point de vue dama ko joxe waxtu bu nekk ci mbirum politique man uma xaar ma yàlla ñu nekk ci politique bi loolu pour mu leer gis nga tension élection mën na am à tout moment mën na am mais bu jeexee dafay jeex parce que ñi ci amaloon contentieux ci élection yi amaloon ñoom ay jàppante ainsi de suite teewul bi pare dañuy waxtaan di demante ay kër ak yëpp d'accord mais attends dafa naan parce que toujours politique ñun fi ñu ko jàpp il faut ñu jéem a xoolaat méthode boobu xam nga tax mën nañ ko xoolaat méthode boobu tey ji kan man bokkuma ci pouvoir rek tey jii wuruma dem ci ministre. wuruma dem ci bureau. d'accord wuruma dem ci d'accord mais Sall à la limite est-ce que du ay baal ma daaneel te ñooñu li ñu yor. man ma contribuer ci am ca sama wàll war caa dem war caa lijjanti. di fay ndox. d'accord sama laaj bi mooy man dama loolu ma dinañ ko jox te bu ma bëggee di jënd rek dama fa dem. waaw isolé wane ni. d'accord man daal bokkuma ci nguur gi. ok c'est bon on a compris maanaam li may jublu wax mooy que ni tension politique bi dana am ci Kër Niang fii yéen waa parti Rewmi ak waa APR waa PDS ba ci ñëpp ci yam est-ce que du yéen ñi dëkk ci gox bi instant yi à la limite Idrissa Seck Macky Sall du yéen leen sacrifié à la limite c'est-à-dire na ngeen amee woon problème ci 2017 ak 2019 tey ñoom ñaar ñu àndaataat d'ailleurs que wax nañ ko sax ni ànd nañ bu yàgg avant depuis ba élection yi passé ba tey ñu gis leen tamit ngeen nekkaat ci situation bi nekk ni est-ce que du yéen leen sacrifié à la limite. tontu bi kay yomb na. mooy bu fekkee ñun dañoo amoon problème. tey ji Idrissa Seck ak Macky Sall ànd nañ. kon kay réglé nañ suñu problème. d'accord mooy tontu bi. kon nekkoo leen woon di xeex ay cause ak idéologie mais da nga doon xeex kenn ku ne sa intérêt leader. waaw dama ni la
yow tey jii bu fekkente ni dañoo déggoowul ci ay loo xamante ni bi tey jii dama bëgg nga def ko yow yaa yoroon institution yi yaa war a def déggoowuñ ci da nga am loo war a def te defoo ko nga dem ba ci yàgg nga nangul ma ne ma li nga ma doon critiquer ni da ngaa bëgg ma def ko nangu naa ko def ñëwul ñu ànd def ko d'accord mais loolu kay est-ce que amatul problème Modou Sall problème est-ce que faire nga ci classe politique sénégalaise bi ni ñu doxalee instant yi est-ce que faire nga ci depuis 1960 ba léegi ñoo xam ne ñu réew mi wala ay seen ay comportement non man je suis faire ci parti bi ma nekk mais classe politique bi laa wax je suis faire ci parti bi ma nekk parce que xam nga tax d'accord kon doo toon ci question bi man lijjantiwuma parti jàmbur wala lijjantiwuma keneen ñi muy doon xam nga man la en tant que politicien laa wax faire ngeen ci ni ngeen doxalee yéen non man dama ne la je suis faire ci parti bi ma nekk ak ni ñuy dox ok Modou Sall sa temps jeex na ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo d'accord ok sa temps jeex na nga tàggatoo ak suñu ay internet sant sénégalais yëpp pour ñu ànd ak dal te xam ni Sénégal bu baax ñëpp la baaxal kon Idriss Seck dem àndi ak Macky Sall pour liggéey Sénégal yëpp dañ ko war a saluer ànd jàppale leen parce que boo nekkee ci gaal gi ñaanal gaal gi mucc mais bul ñaan yow doo ko mucc jërëjëf gis nga ñi nekk APR rek mënuñoo doxal Sénégal ñi nekk réew mi rek mënuñoo doxal Sénégal Idrissa bu jëloon réew mi tey jii dana dem jëli ay alliés ànd ak ñoom dox d'accord parce que ay kàngam fu ne nga ko mën a amee du ci sa parti rek kon ku dem ba yor institution yor réew mi yor pouvoir bi yëpp xalaat ni man naa dem chercher ji ay kàngam yoo xam ne mën nañ maa jàppale pour dimbali ma ci réew mi dem jëli leen indi leen kon sénégalais yi ka toog ci Fongolimbi wala ko toog ci Matam wala ko toog ci Bakel war naa xalaat ni yow mii am nga vision d'accord nga ak ñi question bu ndaw rek d'accord nga ak ñi xalaat que ni Macky Sall day waajal ginnaawam pour 2024 mu investir Idriss Seck candidat Benno Bokk Yaakaar Idriss Seck na ko Macky Sall investir candidat 2024 Benno Bokk Yaakaar ah mais comme ñoo ay allee leen instant yi dañoo ànd di liggéey buñ demee ba élection jot Macky Sall bu dee dem candidat day doon candidat Idriss Seck day doon candidat loolu amul benn problème Idriss Seck taxawaat ci beneen côté bi ni Macky Sall li mu def ci réew mi baaxul non dama ni la noonu lay demee booba non déedéet non xam nga élection tënkuwul ci da ngay dem di critique ni diw li mu def baaxul da ngay dem indi sa programme Idriss Seck programme bi mu defoon 15 points yi mu defoon programme donc programme bi nga présenté Sénégalais yóbboo ko ci biir ba nga nekk ci biir 15 points la Idriss Seck def programme mu doon 15 points yooyu mu def du fi xaj 15 points yooyu mu def dafa critiqué wu ci fenn daf ni man bu ngeen ma joxee réew mi lii ak lii ak lii laa bëgg jërëjëf kon ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant politique du xaste du saaga d'accord amul problème jërëjëf Modou Sall temps bi jeex na tàkk ñu ngi koy gërëm baax di ko sant Modou Sall nay leer nekk coordinateur bu parti réew mi fii ci département bu Touba ñu ngi koy gërëm baax di ko sant di leen gërëm baax yéen ñi doon seetaan di leen jox dig daje beneen incha allah jërë ngeen jëf.